jug uti koom-koom lépp lu ñaaw ba ko ñukku nga am jom lépp lu yéene sa bopp yéene ko sa maram sa yéene dalay topp wóor na suñu borom na nga dem dóor waar dóor waar waar dóor waar dóor waar dóor waar waar dóor waar dóor waar dóor waar waar dóor waar dóor waar dóor waar waar na nga dem dóor waar dóor waar waar dóor waar dóor waar dóor waar waar dóor waar dóor waar dóor waar waar dóor waar dóor waar dóor waar waar. Asalaamaaleykum mbokki doomi Saloum mbokki yuy seetaan doomu Saloum TV waaw kon ni ma leen ko waxoon ci émission Dóor waar sama émission bu passé na la waxoon naa leen dig daje mais waxuma leen woon fan la ñuy dajee man ak yéen tey nag damaa jàll frontière waaw tey damaa génn Sénégal jàll frontière war a dugg Farafeñe dafa am sama benn gan gu ma war a seet incha allah sama benn ganu téer la waaw sama benn ganu téer ñu gën koy xam ci Assane Gueye Assane Gueye yaakaar naa ne waaye gars yi war ngeen ko mën a xam waa Kër Maam Baye wala ngeen ne SBN Couture kon sama gars yi yaakaar naa ne su ngeen ma toppee incha allah ñu dem Farafeñe di ngeen xam kan mooy Assane Gueye di ngeen xam kan mooy SBN Couture di ngeen xam lan la doomu Saloum TV di liggéey incha allah parce que dañoo bëgg a dugg fépp nee naa leen dama bëgg a dugg fépp man ak yéen incha allah dina sori mais dina neex incha allah lépp lu nëbbu képp koo xamante ni bëgg nga gaay xam yow yaay kan ak yow lan ngay liggéey ak yow sa liggéey nan la abonné si doomu Saloum TV incha allah boo leen wooyee ci numéro yi incha allah dinañ la fekk sa bërëbu liggéeykaay incha allah publicité la sa lépp gaay yëpp xam yow yaay kan ndax am na fi ndaanaan yoo xamante ñu ngi fi gaay xamuñu leen te ñëpp la gaay war a xam amul Farafeñe la amul Sénégal amul Gambie la amul Sénégal amul Farafeñe la amul Poste Kër Ayib la xoolal Iliya bi lépp incha allah kon sama gaay du ngeen bëgg a xam kan mooy Assane Gueye ah waa Kër Maam Baye ah SBN Couture mais kon topp leen ma incha allah ñu doon Farafeñe man ak yéen. yow buur fen teg dëgg Dóor waar damay jóg ne fa toog du ma xaaj gi damay wuti doot du ma faale ñi may jéem a xooj dina baax même bu dee tooj di dooj Dóor waar maam xaa moom lay fësal mer ak père dañ ma sas foog ma jóg dëggal du ma xeeb dara niga lu ma gis bëndal jóg job rek ngir mer mën a rëgal góor yàlla laa moom lay dëggal toog waruma hey foog ma jóg bégal ñi ma toog di xaar nooni mën a ragal ki ma yaakaar moo di laahu du ma ragal mbindeef te du ma taamu Dóor waar rek boole koog jaamu may taaw li ma war du lu tuuti royukaay warul toog ñu koy puuti. waaw kon asalaamaaleykum sama mbokk yi gars yi li ma leen doon wax ne woon naa leen maa ngi jëm ba Farafeñe yaakaar naa ne ku xool fii war ngaa xam ne fii mooy Farafeñe waroon naa leen sànq tabla bi taxaw naa foofu ne leen damay jàll frontière maa ngi ñëw ba Farafeñe fu may wax yéen ni maa ngi marché fi ñuy wax marché bu mag war a ñëw ci place Assane Gueye SBN Couture ah taalibe Baay bu mag léegi nag bëgg ngeen a xam kan mooy Assane Gueye dama bëgg ngeen xam kan mooy Assane Gueye fekkee bëgg ngeen a xam kan mooy Assane Gueye da ngeen may topp si seen bi ñuy wax doomu Saloum TV ku seetaan doomu Saloum TV di nga xam kan mooy Assane Gueye SBN ah di ngeen xam sama yaaye booy dafa sonn li ma war mooy job ndax ok sama gaay yi mooy SBN ah taalibe Baay bu mag bi ah kii mooy Serigne Sang Ndiaye kii taalibe Sang Ndiaye la gars yi nga xam ne dañoo am bës taalibe Sang Ndiaye man lu moo tax ñu am bës non loolu Assane dinaa waxtaan ak moom si gars yi ñoom lan moo tax ñoom ñu am bës dañoo am bës waaw man Serigne bi mais man est-ce que du ma mujjee dem du ma dem doon taalibe Sang Ndiaye ndax ma mën a am bës parce que gars yi dañoo am bës de foo dem léegi waxtaan yu mag yi ñoo koy waxtaan xoolal topp leen ma ngeen xam taalibe Baay bi mooy kan jaar-jaaram laa leen bëgg parce que gars yi waa ji ndaanaan la bëgg ngeen a xam waa ji topp leen mais nag da ngeen a abonné si doomu Saloum TV ah baax na topp leen kon sama gars yi mbokki doomu Saloum TV place bi ma leen doon wax sama gan gi ma wax ne moom laa doon seet si grand tailleur bu mag est-ce que xam ngeen kan mooy grand tailleur bu mag non may dégg gars yi ñu ne Farafeñe kii di Assane Gueye mooy grand tailleur bu mag bi SBN taalibe Baay bu mag moom mooy grand tailleur bi
mais tey ngeen di xam ndax mooy grand terre bi mooy ndaanaan bi wala déet moom laa toogal tey ci laaj yi ak tontu yi si question yi ak jaar-jaar yi si ngeen di xamee kii mooy kan ndax moom mooy grand terre bi wala déet topp leen ma incha allah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. naa def sëriñ bi man lay siyaar. yaa ngi siyaar wér waaye ñu ngi Mbaa yaa ngi sant si jàmm? yàlla ñu ngi si jàmm bu baax. naka coono yi. Métti rek doon mi daanu rek. naka événement bi. Événement bi ñu ngi takkale rek ñu ngi si kawam ni rek. di daa takkale mel rek ni sonn nga rek. bilaay sonn dëgg sax. yaa ngi ñàkk sonn de. am bilaay gis nga ko de. yombul. tey nag doomu Saloum TV ñoo la seet si woon. incha allah liñ doon waajal fan yii yëpp adduna bi lépp topp ñu émission bi kañ la émission bi kañ la émission bi kañ la kañ lay daw fan lay dawee kañ lay daw fañ lay dawee ndax dafa mel ni nit ñi seen bopp ñoom ñoo la bëggal seen bopp di ma laaj pour man comprendre ma quoi comprendre ma daal nit ñi nuñ ma lay laajee daal nuñ yàkkamtee émission bi xanaa yow dafa bëri ñoo xam ne nii fii yow yaa leen di ñëwal waaw bëri na ñoo xam ne moom ñu bëri maa ngi di ñëwal. yaa leen di ñëwal maa ngi ñëwal waaw. mais dafa mel ni nga ñëw baax na de waaw ñu ngi takkal ñu ngi góorgóor sant yàlla bu baax. sa ñëw rafet na de yàlla ñu dimbale ku dem rek di nga ñëwaat incha allah. non man gars yi ñoo ma sonal fan yi amuma jàmm tey nii dama amoon programme mais xoolal fan yi yëpp amuma jàmm émission bi kañ la émission Dóor waar bi dañ ko yàkkamti sa gan gi bañ gisee affiche bi ba léegi amuñu jàmm statut yi foo xool fa moom ngay gis waaw émission bi léegi nag tey moom ñu dagg yitte yëpp ñëw pour seetsi la pour waxtaan ak yow ci jaar-jaar yi ndax daal lii moom yaakaar naa ne du hasard moom te man maa ngi gis fii affiche bi ci bunt bi photo Sang Ndiaye bi waaw mais temps yi man dama gis taalibe Sang Ndiaye dañu am bës de wér nga wax. fan yee passé am na si sama benn kii bu ma seet si woon waaye daal taalibe Sang Ndiaye am nañ bës de ah mais est-ce que Sénégal mi ngi seetaan loolu Sénégal waaw ñu ngi koy gis ñu ngi teg seen bët de ñu ngi ko gis bu baax a baax. maa ngi génn émission bi sax ndax mais nag dafa am lu ma xaw a jaaxal rek moo tax ma ñëw foofu noonu quoi waaw léegi tey dama bëggoon ñu waxtaan ci wàllu jaar-jaaru liggéey bi yow foo tàmbalee ci wàllum téer wàllum téer Farfagné fii. Farfagné fii Farfagné fii laa tàmbalee wàllum téer. fi nga tàmbalee wàllum téer waaw fii laa tàmbalee wàllum téer. fii nga njëkk a toogee ba pour jàng téer wala Farfagné fii waaw si yooyu boori Babatenda bi si kaw tali bi foofu laa jàng commencé jàng ñëw ba ma doon xale bu ndaw. ci kaw tali bi fii waaw si kaw tali waaw. waaw mais la moo tax Sall man gëmuñ ne comme am na ñoo xamante ni gëmuñ ne fii war nga fi mën a jàngee téer ba mën a ñëwee nii man am na ñu ne ma yow est-ce que yow dañuy laajte ndax yow est-ce que yow fii Saalum nga jàngee ñëw wala Gàmbi nga jàngee ñëw wala yow foo war a jàngee ñëw parce que gëmuñu loolu quoi Farfagné fii. fi nga jàngee ñëw waaw loolu wér la war naa mën a ne doomu aadama day gëm boppam rek. mais gëm la daal ak foo mën a ne foo gëmate bopp rek di nga def lu set man loolu laa gëm. yow si ñaata nit nga jaar pour ñu jàngee man yàlla dimbali na nag mosuma jaar si ay bos benn patron laa mos a am. benn patron kii ma commencé jàngal foofu laa nekk ba kër bu may ber. man moom yàlla dimbali na ma bokk ma si tey nga fii ëllëg nga fii non man moom boos ma commencé jàngal métier. kooku loo leen bokk waaw kooku bokk leen nii rek comme doom nijaay doom bàjjen rek yaa naa moom waaye du mbokk gu fës sax. waaw yàlla dama dimbali nag si moom la laay am loxoom kese laay am. moom mu ngi yor atelier bi léegi mu ngi yor atelier bu mag fii nii si Babatenda yooyu si kaw tali bi ñu ko wax Omar Lo. mais est-ce que kooku daane loo ko non est-ce que kooku daane loo ko non mais est-ce que yow yóbbu xolobu place ba non kooku champion bu mag la non grand da ngaa yóbbu xolobu place ba teur bu mag la ko neexoo daaneel non xolobu place moom gëm naa ne dem na moom non ndax gars yi foo génn SBN Couture laa bëgg a ñawloo ñëpp SBN Couture daal lañ taamu man comprendre ma daal am nga demande bu nekkee dafa am lu mu taamu tey am na ñoo xam ne moom li tax ñu lay jàpp mooy bu leen faussé rendez-vous maanaam bu ñëwee date bu ñu leen wax bu ñëwee nañ jël seen ñëw dem am na ñoo xam ne moom da nga leen defal loo xam ne moom neex na leen waaw da leen liggéey bi dafa nga gis ñoo xam ne dañ lay jox na la samedi nga ñëw samedi du pare nga ñëwaat beneen samedi du pare xam nga kooku moom bu yàggee da lay bàyyi am na koo xam ne bu la joxee modèle bu mu la wax nga ñëw changé ko def beneen modèle ko mën na leen si bàyyee loolu dëgg la waaw client yi moom ñaar ñi la ñuy téye tëyër moom benn pour faussé rendez-vous ak lim la sant nga defal ko li moom képp ko defal rek gëm naa ne bu demee dina ñëwaat te ñun dëgg yàlla ngi dimbale ñu loolu ñu ngi si yàlla ngi si may ndam daal si gaayal xool kii bi waaw yow daal su ma la déggee gars yi luñ commandé ne yow man modèle bi laa bëgg modèle boobu nga leen di ñawal encore une fois yow jour bi nga leen jox date bi nga leen jox bu ñu ñëwee dañuy fekk affaire yi pare mais loolu yombul de yombul léegi-léeg sax xam nga nit ku nekk rek xam nga sa bopp
waaw loolu dëgg la. nit ku nekk li ngay liggéey rek war nga si mën a am war nga si góorgóorlu ba ñëpp naw la si dëgg la. waaye jamono tey jii tey da ngaa gis koo xam ne day ñëw dox la ñëw ne la suba laa ko soxla nga ne ko ne waaw mu leer na la ëllëg du pare suba boobu du pare waaye mais xaalis bi nga yàkkam mu jox la xaalis nga teg ko fi non man damay gis sax ñoo xamante ne nii événement bi non dañ leen di yóbbu police yenn téer yoo xamante dañuy dem police yow mos nga dem police man ci événement nii comme ça ñëw jàmbur ñawal ma ñawaloo ma non mosu dem police mosu dem police non ma yàlla dimbal na ma si moom est-ce que mos nga si xeex waaw mos nga si xeex non mosuma si xeex mais mos nga si xuloo waaw xuloo yi ndaw rek xam nga rek mais xam nga rek jigéen ñi moom kuy liggéey ñoom il faut que léegi ñàkk yoo xam ne da nga xuloo ak ñoom ñàkk client yoo xamante ni tey yow bàyyi wante nañ ak yow ci posé rendez-vous non loolu moom seetlu ma aw ma ko wax dëgg yàlla seetlu moo ko def wax dëgg yàlla kon dafa mel ni yow client yi am nañ ci yow confiance loolu moom yàlla di may na ma si nas daal kon moo tax souvent may dégg SBN Couture kon sama gars yi yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo Doomu Saloum TV yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan bu ngeen duggee YouTube bu ngeen tapé Doomu Saloum TV bu ngeen di seetaan tey moo ñëw seet si téer bu mag bii kii di SBN Couture ngeen koy xam ci Assane Gueye ñi xam ko si SBN Couture te xam naa nag mu ngeeg yeneen yoo xamante ni dinañ ci egg man ak moom ndax fan yee passé dara loon nañ ko foofu dinañ fa egg man ak moom incha allah Paradise dalal nañ ko kon xam nga ne sama waa ji ndaanaan la kon gars yi bu ngeen bëggee seetaan si suñu émission bi dem leen ngeen tapé Doomu Saloum TV incha allah bu ngeen tapé Doomu Saloum TV yéen ñëpp da ngeen ko seetaan dinañ leen ko may en direct en YouTube waaw kon sëriñ bi ba tey dinaa continuer di leen laaj itam ndax am na affaire boo xam ne sew la mais dama koy dégg gars yi di ma ci sonal am na koo xam ne sax daf maa mujjee jël di ma wax ci yow loo xamante ni daal man ba tey jaaxal na ma quoi man damaa xamul loolu kóllëre la maanaam ñëw da ngeen di yàgg kóllëre wala dafay sa mbokk di la faral noonu wala mën a liggéey la wala daal respecté sa bopp la gëm sa bopp la comprendre ma daal muy li nga xamante ne nii daf naan ma moom dafa fonk rendez-vous moom ñëw boo ko yóbbulee sànq nii mooy li ngay wax rek modèle bi mu la jox yow boobu nga koy ñawal affaire yooyu moom daal du fausse rendez-vous daal te ñun dañoo bëgg loolu ndax daf si am ñoo xam ne nag amuñu caaxaan am na nit ñoo xam ne amuñu caaxaan bu ñu xasee jàpp dañuy bàyyi mais est-ce que kooku loolu mu wax dafay sa mbokk mënu ma la wax tur bi nag dama la koy leb mais est-ce que duy sa mbokk la mu lay kii noonu wala non man yàlla dimbali na ma nag lu maa ñëw sama mbokk bëriwul sama mbokk lu ma koy ñëwal bëriwul waaw man lu maa ñëw sama ci daan yëpp ay jàmbur leen si man waaw benn damaa ñëwal nit ñi gis ko laaj ko la ñëwal ñu wax ko fii ñu daare ko fi muy ñëw waaye sama mbokk moom li mu ko ñëwal moom wax dëgg yàlla bëriwul yow fan nga dëkk carrément man sama dëkk fii la Ngeen Sandial mooy sama cosaan kon yow Gambie nga dëkk waaw Gambien pire la yow sama toos nga ndeysaan yow sama toos nga de léegi est-ce que yow xam nga sama toos gi loolu dinañ ci ñëw incha allah comme ñu ngi waale ci lii mais dinañ ñëw ba nga xam ne yow sama toos nga parce que man sama nijaay ñu ngi Ngeen Sandial te Gueye lañ sant mais nag kon gars yi bu leen yaakaar xamuma ko woon de dama koo ñëw dalal mais du xam koo taxoon ma ñëw nii mais nag sama toos la santuma Gueye nag tur laa sant sama yaay sant Gueye mais nag sama toos la waaw kon sëñ Assane damay continuer ak yow ba léegi di la laaj ban année nga dugg ci ñaw man maa ngi dugg ci ñaw côté 2009 daal defe naa 2009 waaw laa commencé jàng ñaw 2009 waaw lu mu jeex ko daara ji rek laa ñëw continuer jàng ñaw yow def nga daara waaw dem naa daara dem naa Kaolack di jàng Kaolack alxuraan alxuraan waaw yow tëri alxuraan non tëriwu ma nag waaye sëri naa si wax dëgg yàlla sori nga si waaw dem nga daal ba xam na ni yow lépp loo si bëgg jàng lépp lu ma bëgg mën naa ko yor mën nga koo jàng keneen ku soxla mën naa ko xamal si loolu yàlla dimbal na ma si waaw dafa mel ne fan yi passé ci loolu la Paradise dara waaw ci affaire kii ba noonu waaw xam naa dinañ ci ñëw incha allah yow fan nga doon jàngee ci Kaolack Kaolack maa ngi woon jàngee Passoir waaw ci juma Passoir bi kak juma bi ñu wax juma Baye Cheikh Ndiaye foofu laa nekkoon dafa mel ne def nga xam-xam waaw mais balaa maa jëm foofu nag farfañe fi laa njëkk a jàng arab yow daal dafa mel ne farfañe moom mooy sa base waaye ngeen balaa loolu ngeen laa njëkk a dugg léegi ma dugal école school ma dem foofu jëlee woon jëlee tout école tëj ma ñëw fii holidays su ñuy wax vacance daal laa ñëw vacance bi nii am ay boy yu mën a àndal boy yi di jàng alxuraan arab te laa ko ne mère man daal dina ma téere ma dugg rek ànd ak gars yi noonu laa toogee dematuma ngeen kon ne noonu ba keroog maa génn dem Kaolack kon dafa mel ni comme xorom bi ma doon wax
ci daara ja nga koy jëlee jàng nga téere am na lu ma fa jëlee xam-xam ni waaw am na téere yu ma jàng waaye alxuraan daal laa gënoon a jàng alxuraan moom nga gënoon a topp waaw téere yu ma jàng ko bon fu ma ko mooy si bu ma ko commencé jàng mooy bu ma duggee si Cheikh Ibrahima téere yi moom téere yu bëri moom macha allah ci laa ko kii macha allah waaw mais jóge naa daara ji ñëw góor gu baax lu bëri ma mënu ma ko wax xam-xam la waaye bu ma jokkoo ak moo naa si Ibrahima nag Cheikh Ibrahima dagguma la mais Cheikh Ibrahima boo ko laalee boo ko tuddee da nga may laal muy góor gu baax góor gu sénégalais ñoo ko xaw a réeré dama ne sax mais boo génnee si yeneen réew yi non yow da nga naan lan ñun est-ce que lu ñu am xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahima est-ce que sénégalais xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahima Niass non jàpp naa ne sénégalais réeré nañ kan mooy Cheikh Ibrahima Niass foofu moom boo fa duggee xaw nga ma laal quoi waaw franchement xaw nga ma laal ba paye ba tey itam may continuer di laaj ak yow xam naa ne laaj naa la nee nga ma ne 2009 waaw mais 2009 ak léegi mais est-ce que yow 2009 ak léegi mun nga ci yegg fii mun nga ci dóor carrière bii nii ba xamante ne ni tey mun naa ne àdduna yëpp ñëw lañ bëgg nga ñawal leen xanaa koo ñawalul dama yaakaar ne dafa amul sens pour nga ñawal ko mais bëgg na nga ñawal ko mais yow 2009 ak léegi loolu yàggul de. non yàgg na tuuti waaye dama ne man damaa war a mën a ñaari at sax ñu war na ma sa mën a war nga see mën a góorgóorlu ba def li nga bëgg a def ñaari at rek xanaa téyeur métti téyeur yàggul métti non téyeur moom dafa nekk métier moo xam ne métier kii la daal non métti noobul la métier noobul la dafa noobul la waaye itam dafa laaj ku ko jàng mu utiliser xelam borom xel xel daal waaw mën naa la wax ne képp koo gis ñu ne ko kii téyeur rek jàpp ne kooku borom xel la du dof du nekk téyeur waaw dof du nekk téyeur parce que téyeur moom nekkul liggéey boo xam ne dafa diis da ngay yëkkati lu diis non non waaye moom daal xel moo ko yëpp xel nag dafa mel sax moo ëpp poids doole yaram parce que xel li muy yenu mun naa ne souvent yaram at mi waaw gëdëg kon yow man su ma la déggee yéen non téer yi borom xam-xam lañ waaw téer boo gis rek jàppee ko borom xam-xam kon gars yi ngeen déggee ko ne yéen ñi nga xam ne du leen téer souvent damay dégg gars yi naan téer bi dafa yomb métier mu yomb la téer yi xam nga ba des fois gars yi di leen tooj sax yambar quoi di leen tooj si yambar mais est-ce que loolu am na comme nit gars yi yombale noonu est-ce que comme ñoom xëy na seen gis nii rek tey sangu ñëw atelier toog mën ngaa ñëw atelier ba ñibbi dara du tax loolu lañ jàppee métier yomb la wala yambar la waaye bokk na ci métier gën a jafe mais man damay dégg ndax yow mos nga gis téer bu cuune non téer bi naan kii tooy man la mosoo koo gis non booy dañuy même booy jàng métier mi sax nga xaw a tooy sax doo si yàgg waaye damay gis dañuy ciblissé xam naa ciblage ni ñuy ciblissé noonu xam nga di seet noonu loolu la xam nga noobule noonu xam nga am na si ñoo xam ne loolu neexul leen quoi xam nga dama yaakaar ne xëy na moo tax ñu naan leen ay dañ yambar affaire yooyu mais am na si ñoo xam ne est-ce que dañuy dugg si téer ngir jigéen ñi ba tey bëri na nga xam ne dañuy dugg si téer téer moom nekk na métier moo xam ne bokk naa tey bala wër métier jigéen dëgg téer nga koy jox mais yéen xanaa léeg-léeg ngeen ñawal jigéen boo xamante ni leen ko ñawal noonu rek may ko ko non ah yow doo def loolu mais am na ñu koy def de waaw loolu sax mën naa nekk sax comme léeg-léeg yow sa càmmiñ wala koo xam ne ñoom non man waxee càmmañ de non man waxee ma càmmañ nga ne foo amul moom non man ñàkkul nag am na ñu koy def parce que foo dem rek am na ñoo xam ne moom bokkuñ ci daal doxalin waaw waaye moom yàlla dimbal na ma wax dëgg yàlla moom dëgg la waaye yow doy man moom lépp loo xam ne moom def naa ko yàlla rek moo tax ma def waaw waaye nekkul loo xam ne dem la lu jublu noonu kon yow daal nekkul na ñoo xamante ni tey da ngaa xool mu neex la noonu xam nga mu ñëw ak doxalinam non nga xaw a am loo sentir sa xol rek ñëwal ko mu wax ak yow wax ju neex rek nga may ko doo defee noonu yow ok yow daal ay booy koy def daal da nga koy def daal te yàlla tax daal xam na dama ko war a defal comme say ay mbokk taalibe yooyu yëpp comme dañu mbokk taalibe bëri dañuy évaluer seen jabar ñëwal leen yaa mu soxna man waaw am naa soxna am nga soxna depuis 2017 an soxna ñëwal nga yàgg na ay nga xam nga waaw mais ñëw jàmbur yi nga fi téye la mais ñëwal nga soxna si waaw xam nga rek am na yoo xam ne moom yaa ma gën a xam ak waa kër gi waaw waa kër gi waaw ñoom mère ana mère mu ngi fi moom waaw mu ngi fi waaw góor gi mu ngi ci jàmm ñoom ñëwal nga leen waaw yàgg na mais est-ce que da nga koy teel programmé est-ce que say petit frère yooyu ñëwal nga leen waaw am na ñoo xam ne ñi nga xam ne war naa ñëw laa wax dëgg yàlla nga xam ne nii samay maa leen war a defal moom waaw pare naa ñëwal nga leen pare waaw mais lan moo tax nga njëkkee ñëwal ñooñu si clients yi waaw ak clients yi nu ñu la fonkee non foo tourné ñu naan SBN Couture man kooku moom ñoom daf ma neex affaire yooyu ñëpp di la dawal si
pourquoi nga njëkkee ñëwal waa kër ga. loolu maam da nga ko téléprogramme rek maam bi ñu jógee ko si Korité bi rek xam ne ne tabaski bu ñëwee mën naay xat te sa waay kër moom wax dëgg yàlla dafa daw yaram nag nga teel leen dagal daal dafa daw yaram nga ñëwal ñëpp sa waay kër nga bokk ñoom benn kër jox la siire ñëwal leen loolu bu dee gor nga man loolu mënu ma sigi di xoolante ak ñoom si kër non man dama koy gis ñoo xamante ne nii tey bu ñu la xasee ba miin yow ñoom bu ñuy ñëw man la ñuy ñëwal ñëpp mais waa kër gi ñoom surtout waa kër gi ñoom la ñu ñàkk ñëwal ak seen xarit mënuñu ñëwal ki nga xamante ne ni tey seen client la nii boo xamante ni des fois mën ñu leen indil ay wax yu sew mais seen ki nga xamante ni tey seen xarit la wala seen jabaru mag la wala seen jabar yi wala seen raq yi dañ leen di yéex a ñëwal souvent. waaw loolu mën naa nekk sax si benn côté comme léegi yow xamuma la nga sil ma sa yére xëy na su tardé ak nga xam ne moom sama frère la wala sama xarit la wala sama rak li ma mën a muñal xëy na yow mënoo ma ko muñal am na ñoo xam ne foofu leen ko jooj ba tax na buñu demee ba xam ne affaire bi sër na xam ne ni moom ñàkk pexe foofu foog am yu tardé dañuy seet ñi nga xam ne ñu leen gën a sër muy jëmi waaye kër gi wala ay frère yi ñu tardé yooyu xam nga yow am na nu ma mel ak yow te ñu bokk benn ndey wala benn baay ak lu métti dama bàyyi lu ma def lu métti dama bàyyi waaye fekkee kii moom dafa ñëw moo ñu boole léegi su ma ko defee lu kii la man na maay bàyyi en même temps itam mën na la yóbbu police waaw loolu mën na non man gis naa ñoo xam ne des fois dañuy jullee ji brigade day am mais loolu métti na de loolu jëlloo at nut la wala courant bi coupé nii affaire yooyu ni ko dundee courant bi affaire du courant bi noonu courant bi moom sonal nañu trop ci événement jaaxal na ma quoi sonal nañu trop fan yee passé la temps passé dama doon wax ak sama benn xarit kii la téer la ma ne ko man li ma jaaxal mooy yéen souvent léeg-léeg ngeen wax nit wax bi dajjeeku lan moo waral loolu mënuma grand boo gisee ñuy wax bi dajjeeku du si ñun man ma ñun yoruñu courant bi des fois nga xëy courant bi di coupé fii mënuma bu xiinee courant coupé bu ngelawee courant coupé am na jour yoo xam ne surtout muy ay dimanche yooyu courant du am mais est-ce que loolu yow li mu wax noonu waaw loolu day am lu am la léegi-léegi am na fausse yoo xam ne du doon ci tailleur bi waaye am na yoo xam ne moom ci tailleur bi lay doon waaw am na yoo xam ne tailleur bi lay doon de moom mooy sàggan daal waaw mooy sàggan maanaam da ngay jël ñaw yi ñàkk ko liggéey wala wala ngay jël loo atnut daal waaw wala nga jël loo atnut wala nga jël tey exemple nga ñëw jox ma sa ñaw na ma gannaaw suba laa ko war a jël si nga génn rek ma gis beneen egg sama kaw ma xam ne bii dem xaalis mu ngi si ma jël boobu jël sa bas loolu côté loolu day am yow nga jël bi nga xamante ne bii xaalis bi moo gën a bari waaw nga ñaw ko fekk man bi nga xamante ne maa njëkk ñëw ci yow nga teg sama ñaw te fekk jox naa la bis ba pare loolu dem daa war a faussé yu bëri léegi loolu lan moo koy waral maanaam xaalis yi gën a seer ñaw tissu bu gën a seer wala tissu bi nga xam ne dafay bëri wëñ bi boobu non du tissu bi sax am na ñoo xam ne moom sama maas yi moom ñu bëri comme waxaale kat yi daal am na ñoo xam ne ñu mën di waxaale daal ñoom ñu xaalis bi génnee rek ño fa la ñu fa mais client yi noonu dafa client yi comme waxaale bi métti bi xam nga ren xaalis amul de xaalis amul dëgg xaalis amul de man xam naa mais est-ce que gars yi ñu ngi fay waaw ñi ngi fay ñi ngi taraay wax dëgg yàlla dañuy joxe avance ngeen ñëwal leen wala ku si bëgg a ñëw la moom da nga fay dëgg li nga wax dëgg la xaalis amut waaye ku si bëgg a ñëw la moom da nga taraay nga góorgóorlu nga fay mais est-ce que pièces yu seer yi ngeen daan ñëw est-ce que ren ñu ngi koy ñëw waaw ak ni xaalis ñàkkee ni mais est-ce que kon réew mi ñàkk na xaalis moo jaaxal na ma ne waaye pièces yu seer yéen a ngi koy ñëw ñi ñëw de xanaa kay price bi ni mu doon demee la demewul mais yéen wàññi ngeen prix yi quoi comme li ngeen daan fay ko waaw ni day ñëw sax jox la yére nga jël ko nga sax sàcc ko sax mu jox la loo xam ne yow boo jëndee bagage daanaka doo si am dara mais après di nga ko ñëw waaw di nga ko ñëw mais doo si génn non doo si génn waaye tey liggéey tailleur système la tey mën nga ñëw man musuma la xam nga indil ma ñaw ma charge le price nga wax ma loo xam ne lenn ma dama si génn waaye yow su ma la ñëwalee si prix sax mën naa dem indi juróom ma yeneen ma ñëwal naa fi nit yoo xam ne amu dara waaye mu demee indi na ma ay clients yoo xam ne nii ay producteurs yoo xam ne nii dañ dem gis ko rek ku la ñëwal Assane moo ñëw ñu ñëw ci yow waaw ñu ñëw ci man mais loolu mais kan moo ñëw li waaw bi ma ko doon taxale nii rek waaw mais est-ce que sama gars yi ngi gis li mais jëlal ma kii jëlal ma lii yow est-ce que mais SBN Couture ngay am fii mais xoolal ma lii mais kii julleem neex na kii est-ce que bu la am la est-ce que fay na prix am lii ñaw bi est-ce que fay na prix am non kii li ñaw bi mënul fay prix am non kii moom yàlla dafa def mu bokk si man mais est-ce que man bu ma commandé bi mën naa ko am waaw si lu gaaw sax mën naa am bi ni waaw mais du ma ko mën a est-ce que naa ko mën a am ren laa ko bëgg a am ren moom non ren moom su ma la waxee moom dama lay mbalak noonu rek waaye ren moom yow xanaa nekk na sama xarit non man bi laa bëgg ren dama ko amaguma nag bu ma yëre
non pour yàlla ñëw baax na seet si la gis yow ñëw yu rafet yi ngay ñëw ma ñëw pour wax seet si la ñëwloo gu ma yow yaa tax ñëwloo gu ma ah waaw ba tey mën naa nekk sax de yaa tax ñëwloo gu ma de waaw waaw amul benn problème mën naa nekk de parce que am na yu ma gisoon yu am na bu ma gisoon boo xam ne moo ma dàqal bii waaw moo ma dàqal bii man waaw ma gisoon man waaw man moo ma dàqal bii ba tey waaw ba pare am na ñëw jigéen yu ma gis itam am na ñëw jigéen yu ma gis na le kan moo ñëw yi yee ñoo ko ñëw booy bu mais toog ñëw yi nii moo nice na daw de ñëw yi nice na de non tise bii nu mu tudd bii bii 20 heures la bi mooy vainqueur ah vainqueur de xanaa mooy ponkal bi beneen bi nag mais Jesner la bi mooy Jesner Jesner la mais ñoom ñaar war moo si gën a seer instant bi non bee moo gën a seer vainqueur ah waaw vainqueur moom wax dëgg yàlla daa war a seer moom bokkuñ ca prix vainqueur moom war na mën a seer non macha allah mais kon gars yi yéen ñi si daan doomu Saloum TV gis ngeen ko SBN mi seet si woon tey gis ngeen ko de xanaa lii moom moo tax gars yi mais bien sûr gars yi di daw mais lii ku ko gis da nga daw mais jëlal ma lii yow sama caméraman bi jëlal ma lii gars yi gis ko waaye na gars yi gis lii waaye yéen tamit nag lii nag ku ko gis moom nag wax dëgg yàlla di nga ñëw seet si quoi ah macha allah mais yow fii gars yi ban tour lañ la gën a ràññee pour ku fi bëgg a ñëw Assane Gueye rek Assane Gueye waaw Assane Gueye moom yaakaar Assane naa ne Gueye. boo ñëwee ba rond point rek boo nee Assane Gueye rek gars yi dina lay Assane Gueye numéro téléphone bi ñaata la mooy téléphone bi 72 72 40 40 526 526 waaw wala 72 40 526 526 kon yéen a ngi koy dégg yéen ñi nga xam ne ni yéen a nekk diwaanu Gambie yéen a nekk diwaanu Farafanya yéen a ngi koy dégg kon numéro baa ngi noonu képp koo xamante ne ni bëgg nga ñawlu bëgg nga ren sa événement neex bëgg nga bu sa alaaji ñëwee kontaan ci yow xam na ni lim la joxoon macha allah ñawloo nga ko yow mi nga xamante ne ni bëgg nga sa série booy gën la nopp nga sol genre marocain yooyu mais yi may gis nii moom gaa yaa ngi wax Djiby Dramé mais xam naa ne Djiby Dramé moom kii ba solee moom day daaneel Djiby Dramé moom kii moom bu solee day daaneel Djiby Dramé gannaaw yow jaaroo Mali non man mosuma génn Farafanya pour jàng mi ci Farafanya fii lépp fi leen mais lii ñëw yi dafa niroo ñëw yi Djiby Dramé daan sol Farafanya lépp Farafanya laa ñëw est-ce que yow daa koo ñëw kooku sax ah non dafa mel ne yow daa xa ñëw yaa ko kooku wax de kon sama gars yi ba tey yéen a ngi koy gis mu ngi nii SBN Couture ngeen gën koy xam si Assane Gueye mu nekk marché bu mag fii ci Farafanya nga xam ne ni tey boo jëlee yoonu bac bi boo ñëwee ba romb rond point bi boo rombee rond point bi tuuti rek boo laajtee rek bul sax doo ci sax sonn boo laajtee SBN wala nga laajtee Assane Gueye gars yi si Assane Gueye lañ ko gën a xam rek booy laajte rek gars yi dinañ la fa indi ci place bi incha allah ku yéex nag instant bi xam naa du jël yow est-ce que instant bi ku indi ñëw di nga ko jël non kanaa ku ma mën a gàntu ku ma mën a gàntu dëgg waaye koo xam ne nii moom mën na laa gàntu moom waaye mais bu événement bi passé waaw am na ñoo xam ne nii événement bi intéressé wul leen sax waaw dañuy gis ñoo xamante ni am ñoom ñëw bu baax rek même pas événement bi intéressé wul leen ñoom ñu ngi am yeneen di programme yoo xamante ni moom lañ gën a kii ci événement bi quoi waaw mais ñooñu noonu bu ñu ñëwee incha allah di nga leen mën a ñawal waaw loolu bu événement bi passé benn problème waaw mais fii événement bi mu doo mën a jëlaat événement bi moom instant dafa xat dafa ku ñëpp soxla ñëpp soxla de waaw non sama waa ñëpp ko soxla xam naa la ku ñëpp soxla moom la ngay xat kon ba tey mu ngi noonu bu koo xamante ni bëgg nga ñëw ñawlu nga bëgg a sol lu rafet même ngénte nga am mais ceet nga am mais mariage non robe mariage mos naa gis nga ma wan benn robe mariage boo xamante ni moom non macha allah kooku moom xam naa ne est-ce que mën a tënk ko ba léegi day am ba léegi non robe mariage ba mën toog démb rek moo si mujj démb rek robe mariage yaa ngi ko ñëw ba léegi ñëw boo xam ne instant la bu naa ñëw taxaw ma ñëw ko mu dem kon gars yi ba tey yéen a ngi koy dégg robe mariage yoo xam ne man maa gis robe mariage boo xam ne non man marié wu ma woon mais sama xol dafa sedd dama mel ne man maay marié rek ndax lan robe mariage bi dafa nice trop c'est trop dafa nice mais loolu yooyu noonu xanaa ñëw dina seer de waaw mun na seer mun na ñàkk a seer dina seer de def na si waxante bi rek mooy léeg-léeg am na sa gaan yoo xam ne moom ñëw bi mënut a seer moom léeg-léeg moom am na sa gaan yoo xam ne moom ñëw bi mënut a seer mënut a seer waaw xam nga yow mi tey su ma la bëgg loo ñëwal moom bokkut ak yeneen gars yi damay ñëw de waaw ñëwal incha allah ñu lay xaar man nag xam naa ne du ma ñëw si julli bi mais man moom yi ma bëgg a ñëw la mooy yi nga xamante ni man lay doon ak sama soxna ñun ñaar ñëpp ñooy niroole mooy yu grand yooyu noonu mooy gis ngay ñëw mooy couple yooyu noonu nga xamante ni boo àndee gars yi non yooyu sama benn copain laa si mos a gis nga ñawal ko si boo xamante ni non man mënu ma yooyu
yooyu di nga ma ci ñëwal de amul benn moom problème ak soxnaam nga ñëwal ko si yoo xamante ni Macha Allah. macha allah yu nice ñoom ñaar ñu ànd après sama xol dafa sedd yooyu dafa rafet quoi man yooyu ku ma ko ñëwal mooy son problème mais yu man yooyu laay faral di bëgg amul benn nirale ko ak soxna si nag surtout ñu ànd nag ñun ñaar incha allah amul benn problème su ma ñëwee di ma ko ñëwal amul de benn problème ah waaw sama caméraman bi nag waaw caméraman bi sama caméraman bi dañ ko ñëwal de amul benn problème sama caméraman bi góor mu ngi noonu de amul benn problème mu ngi lay nuyu de mu ngi kontaan nag la ndeysaan xam naa ne mu ngi ree rek mu ngi kontaan sa waay la sama waay la daa sa waay la tey moom xam naa ne ni mu may jëlee ak ni mu daan jëlee bokkuñu quoi ndax xam naa ne yow moom di lay jëlal tey moom dafa kontaan xolam dafa sedd quoi xam ni mu demee nii xam nga doon sa xarit la non sama waay la sama mbokku taalibe la wax nga dëgg moom taale bàyyi la moom sax du ne caméra mu ñu boole wala métier moom maanaam lu ñu xamante man moom daal tax ñu waayoo moom wàllu mbokku taalibe la sonal na ma fan yi aw ma jàmm nañu dem suñu si émission Dóor waar bi non ma ne ko amoon nañ beneen programme mu ne noom tey moom moo ma détourné fii ne ma tey moom sama waaji la ñuy seet waaw tey moom sama waaji la ñuy seeti ma xam ne moom sa waay la moom waaw sama caméraman bi la ñuy am fii Assane Seck DJ Tonal waaw ba tey damay continuer di la laaj ci question yi parce que newoon nga ma ne jàng fan yëpp passé dalal nañ la rajo Paradise waaw alxames bee passé yow da ngay yëngu si yeneen mbiri jàng waaw mais bi mu jeekoo kere Paradise sax am na benn gaan bi ñëw sama place bi mu ne ma yow loo def si atelier bi tëjee place bi ma ne ko problème mu ne ma ne yow tëjee place rek ndee xëy na rek fu ma gisee mosu fay foogee mosu la yaakaar dama romb si atelier bi nii rek may kii da mu yaakaar ne mooy loolu kon daal su ma la déggee maanaam daal am na ñoo xamante ni tey jàpp nañ yow sa point fort nekk ko ci ñëw rek mu ngi ci feneen parce que liñ déggoon ngay wax xaaluñ la woon foofu te fooguñ la woon foofu te bëri na diwaan yu bëri bu ñu fa demoon tey ne ma xamul ma ñëw fa sama point fort comme ni ko waxee rek du si ñëw maanaam si micro bi lem ma gën a gisee daal si micro bi waaw ndax dañuy waaw waaye nag yàquluñu dara nag saari jotaay yooyu ñu dem gàmmu yi yàquluñu liggéey dañuy fanaan gàmm ba seet ñëw seet continuer ñëw waaw mais ba fanaan jaay gàmm est-ce que di nga mën a ñëw continuer atelier chaque jour su ma fanaan gàmm waa ñu continuer ñëw mais loolu dina métti de volonté jàng wéy ak téer waaw mais téer métier la boo xam ne moom tamit ay métier bët la parce que da nga war a nelaw mais boo jógee koo jàng xoole ba set boo ñëwee da nga war a dem tëdd mu jógee koo gàmm damaa ñëw continuer atelier da nga ñëw continuer wala des fois sax ma nekk si atelier bi ñëw ba 10 heures ba guddi ma bàyyi ko wàcc dem daay te boo ñëwee doon nelaw si atelier damaa ñëwaat émission passe ne damaa dem émission ba mu jeex ma ñëw continuer atelier nga ñëw continuer atelier boo ñëwee nelawoo émission passe damaa dem daara bu jeex ma ñëw continuer atelier nelawoo non ci atelier bi non client yi nooy def ak ñoom dara yaa ni ma fi yaa ngi defal li nga bëgg rek doo am benn problème ak ñoom non loolu mënoo ko continuer ak ñëw fanaan daara yow xanaa kon yow maanaam loolu lan moo ko indi comme ça ñëw milieu wala miin ko wala doomu aadama ak lu miin rek waaw am na koo xam ne daa xëy dem am na koo xam ne daa fanaan laa mu bëset xëy dem liggéey yow jàngam téer bi ngay jàng téer sa patron yéen ñaar seen jaar-jaar maam lan moo la si gënoon a métti loo xamante ni bi ngay jàng métti amoon nga ko caa loo xamante ni loo xawoon a métti loo woon daal wax dëgg yàlla moom nag yàlla dafa defoon nag mu nekk sama waay parce que mën naa ne sax moom li sabab sax ma nekk apprenti moom si moom la ci moom waaw moo ma gis ma jëw ko daara ja ñëw nekk si koñ bi rek xam nga yaa ma gën a xam di football ko lu ne di bulo cang-cang moo sama yaay mu ne ko ne kii jox leen ma ko yaa ngi ko métti waaye yàlla def na sama waay loon te daf ma wóolu woon nag nga ne ci daara ñëw ci mbedd yi di bulo cang-cang di bul football ak di football di affaire yooyu xale yooyu noonu daal aji mangoog lu ne bilaay waaye moom musul la si dóor ci affaire yooyu noonu daal non waaye bi ma gisee nag ci loolu jël ma teg ma atelier am nag may dama nangul ko trop nag mu óolu ma même lu ma mos a def rek su ñëwee su mu laajee damaa wax ne maa ko def danaa wax sama gannaaw sax bi nga duggee bees affaire bi ak bi nga miine woon xam nga nem ci kenn du la contrôler bi nga duggee bees atelier affaire boobu noo ko dundee waaye xawoon na ci yee si moom trop léeg-léeg sax ma nekk atelier parce que dama yolleeku ndànk ne mes kenn du ma gis après moom wala ma seetlu ma benn affaire dem lay rek ne suma yaay ma woo wala damaa def nangam fekk damaa dem foyi rek waaye loolu su xamee daa ñëw rek dama yedd rek xam nga tegal ma ci yoon ni loolu si laa dem ba min ko nag après moom bu la gisee waaw su ma gisee na ma foo demoon ma seetlu ma ko layal waaye loolu dem na ba léegi mu génnew ko si man macha allah won ma ne da ngaa war a toog nga liggéey te métier mi ëllëg soo demee ba si tedd du mën ngay jëriñ wala laa si ma waxoon yëpp gis naa ko te bëri na sama client yu bëri tey ma am ko moom moo boole ak ñoom ni day ñëw si moom mu fees boole ko man te maa ngi am client yoo xam ne nii yëpp si moom la jëyee ko ñu loolu yombul de yombul ak a jafe loolu ak a jafe lan moo la gën a neex lan moo la gën a neex ci moom comme ça bi nga jàngi métier lan nga xamante ni yëg nga ko ci moom
si ngeen di dund yéen ñaar loolu gën a neex. non moom li mu gën a neex moom bëggut maanaam tappalekat caaxaan moom bu ne day wax ni ku nekk li nga nekk rek wax même dina la rek wax man na yàlla dama man loolu dama ko amoon man amoon na ko si man waaw maa ngi fàttaliku un jour sax mos naa génn dem benn programme bi mu ñëwee fekk mooy dafa bàyyee benn yére na ma borom da ko war a jël si ma génn dem programme mu ñëw sama gannaaw si atelier bi moom mu ñëw sa gannaaw si atelier mu ngi si atelier bi di ma oo ndax yaa ngi ci place bi am déet te mu ngi ci place bi toog ma ne ko non dama génn waaye heureusement na ma ne ko dama génn waxuma ko maa ngi ci place bi dëkk bi quoi kere suur ba léegi nag lépp lu wax mu ne Assane lu mu ne rek da koy wax macha allah waaw loolu mooy la am solo looy wax ñi nga xamante nii tey jàng nekkuñu si école en même temps nekkuñu di jàngi métier xam nga wala jàng nañ école parce que am ñu bàyyi toog demuñu jàngi métier demuñu liggéey leneen xam nga ñooñu loolu lan nga leen di ndeysaan man su ma gisee ñool starool su ma liggéey dama leen yërëm sax parce que ma gisee koo xam ne ni nekkul di jàng métier dama ko dee xool ba si kaw ma yërëm macha allah ndax dama xam ne jamono bu métti bii ak nit lu mu la mën a dimbale am na yoo xam ne moom il faut que yaa ko mën a defal sa bopp yaa ko mën a defal sa bopp ci am ñoo xam ne bañ laa dimbale foo ñu gis la nga nekk ci dara waaw xam nga tey man ma toog liggéeyu ma dara kenn du ma am ngir dimbale su gisee maa ngi liggéey di xos la dina xam ne kii bëgg na waaye amul mi mën ko mën a dimbale dëgg la gars yi ñu ne balaa nga naan naam da nga fay nekk waaw waaye dama leen yërëm bilaay dama leen yërëm loolu moom man daase laa ko def kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci mbedd mi nekku leen school nekku leen école di jàng nekku leen daara ba pare nekku leen si métier kon yéen a ngi dégg message bi leen Assane lancé kon ngeen xam ne loolu perte temps la temps ci àdduna yàggul diir li ngay toog xëy sa yaram méttiwul demoo nga liggéey demoo nga jàngi nga toog noonu di fas yéene ku la may yow dañ lay jox nga lekk dañ lay jox nga naan yow fayoo ndox fayoo courant jëndoo ceeb joxewoo dépense liggéeyuwoo yow mi nga xam ne yaa ngi toog ci mbedd mi defewoo dara na nga xam ne tey Assane mu ngi wax ak yow ngir la nga jóg dem doonte gën a xale day jàng métier ngay jàng wala école ngay jàng mbaa daara ngay jàng mais xale day jàng kenn du bàyyi xale mu toog noonu kon yéen la Assane di waxal message bi nga lancé am na solo macha allah am na solo mais sa apprenti yow gars yi liñ def ak yow jàmbaar lañ waaw jàmbaar leen ñëw yi nga gis sax mën naa ne man toog mu ñëw benn yow nooy def da ngay dagg rek waaw damay dagg rek jox leen wax dëgg yàlla ñoom ñooy dawal lépp sama waa bi dafa mel ni jàmbaar mu ñu toogee ba léegi mu ngi concentré wu gëstuwul xoolewut mu ngi liggéey rek moom daal liggéeyam la jàpp sama waa ji jàmbaar la même kii tam jàmbaar la de macha allah mais ñoom est-ce que ñoom ñu ngi copier ci yow carrément waaw wax dëgg yàlla waaw loolu moom bàyyi naa wax lu baax ñoom ñu ngi copier ci yow comme ci dëggu gi waaw ci liggéey bu am solo bi ci jëflante ak clients yi est-ce que bu ñu ñëwee ñu leen di accueillir comme ak jamono ji ak léeg-léeg nga gis koo xam ne day dox ba xolam ba dëndam tàng ba ñëw après yow kooku noo koy accueillir loolu li nga am li ma laaj am na solo nit léegi-léegi day ñëw ak xëtër ak mer sax waaye bu ñëwee balaa jéego fi rek man gars yi dama koy waxee nga xam kenn moom laay mere loolu sa mbokk téeri nga koy waxal la léegi-léeg sax comme place bi mu nekk nii ma gis benn client nekk wax du sama place waaye sama xarit leen client jox ko nii ma dégg coow li su ma àgg rek man saa si affaire bi dafa mujj client daa mujj yetaan sax macha allah kon loolu gars yi war nañ ko copier nag loolu yëpp pédagogie la waaw loolu liggéey kat dama dégg Olof Ndiaye wax mu ne ki nga xam ne képp koo xam ne maanaam nit ñi ñooy sa tool waaw ileer bi nga béyee warta ñëw macha allah waaw te ñun borom métier nit ñi ñooy suñu tool yi ñoo ñuy liggéeyal loolu olof la loolu olof bu xóot la loolu moom dëgg la képp ko xam ne nit ñi ñooy si tool ileer bi ngay gasee bi ngay béyee war a ñëw warta ñëw macha allah kon loolu yéen mbokk téere mi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci place di liggéey di accueillir ay clients yéen a moom wax boobu même yow mi xam ne ni sa bitik nga yor di jaay yow mi nga xam ne tey sa magasin nga yor di jaay ay pièces yow mi nga xam ne sa atelier nga yor yow mi nga xam ne même marchand ambulant bi yow ak say clients war nga mën a ñëw war nga mën a wàcc si client bi nga xam ne dafa jógee ko ci àll bi ak naaj bu tàng bi bu ñëwee lu mu wax war nga ko mën a dalal quoi kon message boobu ñëpp ko bokk même pas téere rek mais ñëpp ko bokk quoi ñëpp ko bokk sa message boobu am na solo message boobu am na solo mais looy wax doomu Saloum TV mi nga xam ne tey ñëw nañ seet si la waxtaan ak yow ci liggéey bi wax bëggoon a ak yow ci sori bëggoon a waxtaan ak yow ci fànn yu bari waaye jamono ji jamono événement la dafa xat xam naa ne instant bi moom
gaa yaa ngi taxaw instant yoo xam naa yaa ngi toog mais toogoo waaw waaw ndax am na ñëw yoo xam ne moment bu courant yi am moom doy na waar looy wax Senelec encore itam Senelec surtout Senelec léegi moom maanaam li ñu mën a gën a jàppale dana baax événement waaw parce que bëri na tardement yu bëri am na si ñoom la dëgg yàlla dama mos a dégg benn waay mu ne ma ñun téeri duñ fen Senelec ñooy fen waaw am na nag loolu moom loolu loo ko dàngatee loolu wax boobu non kon xañ na ku wax loolu gëm naa ne kon moom daa bokk ci téeru dëgg yi xam nga tey su nekkee da ngaa dëggu tey mën nga wax loolu waaw su nekkee daa nekk tappalekat nag soo waxee loolu yaa ngi tooñ Senelec waaw am na li ëpp nag ci téer yi nag wax dëgg yàlla moom Senelec tegu leen ko de tegu leen ko waaw man loolu xam naa ko am na ñoo xam ne ñoom ñooy jël ñaw yi dem tëdd di nelaw wala dem taxawaalu ci ba pare encaissé sa xaalis jàmbur waaw mais li gën a métti ngay gis koo xam ne day encaissé sa xaalis dagg sa ñaw bi dem teg ko fa waaw ngay dana lan di diñ dem ak a ñëw loolu tamit am na lu koy waral léeg-léeg teew nga indi sa ñëw nga jox ma sa ñëw ñu waxtaan ba juboo nga jox ma avance avance boobu su ma ko lekkee pour ma ñëwalaale problème la yomb de waaye ku si eewu nag da nga avance boobu su man li ma def faral di def su ma joxee avance damaa jël avance bu jënd bagage yi nga xam ne ñëw yi moom la war a laaj dama koo jënd ma tegaale nga xam ne anytime soo mën ii rek ma ñëwal waaye su nekkee lekk naa xaalis boobu pour ma ñëwal daa nekk problème day yomb parce que loolu tamit am na si ñëw yoo xam ne loolu moo koy tardeel parce que bagage yi bu baax dootoo ko am loo ko jëndee fekk lekk nga te xaalis jox nañ la xaalis bi lekk nga ko pare coow li topp la wala kon nga xam ne xaalis bi ñu la fay bi ñaw moom ngay jël waaw dem jëndee ko yeneen mais après da ngay tardel ñëw yi kële da ngaa tardé kële maanaam liggéey bi tëyor nekk na liggéey boo xam ne système la système maanaam boo amee noo ko contrôlé kenn du la sikk macha allah waaw lu bëri lu moo tardé ñëw nga lekk xaalis bi amatoo loo jëndee bagage loolu moo ko tardé loolu mat a bàyyi xel la am na yoo xam ne si client laay doon ñu laa ñëw jox ñaw waxtaan di price bi pare joxuñu amaa dem bàyyi ko fi toog benn bis ñu dama ko soxla waaw mais boo joxewul lu ñu ko ñëwee ñëw wëñ bi da nga koy jënd am na ba pare bu walaajee renfort encore wala populi da nga koy jënd mais loolu boo joxul xaalis ni ñu koy ñëwee alors am na ñoo xam ne xamuñ duñ solaale loolu am na client yu jafe en même temps kii ñawlu ki nga xamante ni joxoo ko moom day liggéey pour yóbbu këram léegi li ma encaissé si yeneen di ñaw ak lam ciy gagné lu muy def ba yóbbu këram dëgg loolu moom bëgg ñëpp doom toraale moom kenn du sonn waaye kon nag loolu yéen client yéen a ko moom ñi nga xam ne da ngeen mel ni man di tappale ñëw sama ñaw gu yóbbu naa ko waaye téer bi baaxul nangul ko ñaw mais ñëw boo joxewul xaalis nuñ koy ñëwee fekk si moom la yéen client yéen tamit am ngeen seen part responsable ci foofu parce que war ngeen nit boo ko joxee ne ko liggéeyal ma mais da nga koy surtout téer da nga koy fay client yi maa ngi wax benn affaire ñu bàyyi xel bu baax léegi-léeg yow da ngaa ñëw ma lay ñëwal heure bu ne ma lay ñëwal soo ñëwee su ma ñëwee rek boo demee da ngay kontaan benn bis nga ñëw rek ma xaw a am erreur si ñëw bi rek nga fu ne nga tax yàq sama ñëw bi mais erreur mënul ñàkk mënut a ñàkk wax ñoom jigéen ñi sax da ngay gis ko togg tey da ngaa togg tey mu xorom soof wala nga togg xorom si manqué waañ dañ nga dugg di juum waxuma la ñaw loolu maa leen ko bàyyi xel lu baax ñëw dañu bàyyi xel loolu baax nit mënut a ñàkk a juum mais buñ ko indee maanaam dañuy nekk di wax bañ ko indi waaye dañ koy indi ba pare continuer di xul maa buñ ñëw wax ko sa kanam sax dem mu pare si waaye dañuy toog feneen ku bëgg ñëw si yow sax ñu ne la ko sama ñëwee moo ko yàq xam nga jigéen rek te yow ñëwaloon na ñëw yu baax da nga xamoon waaye ñu ngi si métier mu dansi non métti na trop lu ñu jànkuwante ñu dañoo ko xam non gis naa ne am na si ñoo xamante ni am na si yenn kii yoo xam ne bu ñu ko jëlee du ñu nelaw surtout jamono ji nga xam ne yaa ngi si hôtesse yi yaa ngi ci ay ceet yi mariage yi souvent lépp gars yi dañ koy ñawlu xam nga programme bu ñëw gars yi dañuy jël seen temps ñawlu encore une fois mais erreur bu ñëwee sa client bi da ngay xam ne war nga mën a xam ne xanaa kii sa client la mais yow tey ki nga xam ne yàgg na ñawlu si yow bu ñëwee ak nga xam ne tey teel a door a ñëw ci yow di door a ñawlu yéen ñoom ñaar buñ fi exceendoo wala ki nga xam ne ni mu teel a door a ñawlu ñëw ak client ba ñëw après bi kii door a ñëw la ñëw après ñoom seen ñëw yi waaw man loolu léegi damay dal léeg-léeg nga indi ñëw yow ma xam ne yow sama client bu fixé nga man leneen man yow jàpp nga ma ci am na fu jàpp mën na maa bàyyi kii doog a ñëw bees man dama léegi la ma bàyyi yow sa ñëw bi ma ñëwal kii waaye même boo ñëwee sama naa la waxal wala ma xoolal téléphone te waxal li si nekk na la joxoon naa la bis nangam nag waaye bis boobu bu ñëw dama fa am ñëw yoo xam a jàmp expliqué waaye du ma bàyyi noonu ba nga ñëw rek mais bu fekkee waxuma la boo ñëwee sax boo commencé ñàngaata mën naa la expliqué ba da ngaa mujj nangu ndax loolu moo gën a nekk kii xam nga koo xam ne mu nga doog a ñëw tey boo ko ñëwalee mën naa dem ici yeneen client yoo xam ne même client boo xam ne sa waay la bëgg na yokkute war na la nangul client boo xam ne sa waay la bëgg na nga yokkute war na la moo nangul loolu xam ñoo xam ne nag moom xalaatuñ ko moom am na ñoo xam ne dañuy tàng xam ne kay moom boo ko defee moom création nga koy bàyyi am na client yoo xam ne moom xam naa ne bu ñuy ñëwee moom boo leen gisee am na si client yoo xam ne boo leen gisee rek yow sa fit day dem non man moom wax dëgg yàlla moom lu ma yàlla def lu ma ndax man sama client yëpp maam sama waay daal sama fant leen maam man de yàkkam bi nekk may café ak ñoom dëgg yàlla
tàng am na si tàng na daal waaye tàng moom ñu tàng waaye loolu tàng boo ñëwee rek man nga seetlu ko glace boo ñëwee rek xam naa nu ma demee ak yow est-ce que loolu yow du ay bagage non du bagage xam nga rek dama bokk si nit am na yoo xam ne boo jóg da nga war a xam jamono yow bokk na si xam jamono da nga ko war a xam waaye di tërëm di laa yàqal lu bëri wallaay loolu moom yàlla dimbali na ma si bu baax wallaay mais loolu am na si loolu day am nag parce que même bu dul téer bi sax même da ngay gis yeneen liggéey sax yeneen client yoo xamante ni boo leen gisee yow da ngay tiit sa fit day def man doon dëkk ne sax tey ñëwul pour ñàngal ñëwul pour attaquer la mais dafa doon nit koo xamante ni dafa xaw a waaw nit fitna la daal dafay day wax daal day kii nii day faral di am ci yenn kii mais yow daal yow nit ñëwee daal nga yàlla moom loolu moom comme mën naa xam ne sax comme kii mu ngi ñëw xëy na waxoon naa ko loo xam ne bis boo xam ne war na mën a ñëw bis ba mu ñëw fekk mu fóoti kon wax moo waral ma xam ne ne kii tey mu ngi oo na ma ne mu ngi ñëw waaye bii ñëw xam naa ne nu mu waxee ne xam naa ne mer na waaye bii ñëw rek ay ree lay ñibbee loolu moom yàlla defal na ma ko non loolu est-ce que du ay bagage non du ay bagage du ay bagage non du bagage mais des fois nag ma gis ay gars yi di kii ay bagage yoo xamante ni maar day taale waaw day am yoo xamante ni loolu tàng da ngay gis ñoo koo xam ne day jógee koo këram mer parce que ñëw mais bu ñëwee xaw ma ci accueil bi la xaw ma daal li ngay gis bu ñëw mu jël ci ay ree yow daal kenn xamul lay def mais loolu koy defee noonu loolu de man de wax dëgg yàlla moom mën naa nekk si ay bagage mën naa nekk si comportement nit ki rek waaw am ñoo xam ne moom du ay bagage man moom gëm naa ne moom du ay bagage waaw man looy wax doomu Saloum TV ñëwoon seet si la waaw doomu Saloum TV ñu ngi koy ndokkeel bu baax di kontaan si moom macha allah ñi ngi gis liggéey bu mu def wax dëgg yàlla ñi ngi fi waaye ñi ngi gis lu muy liggéey bu mu def waaw bi ma waxee dafa war a ñëw fi dama kontaan macha allah parce que dana waxtaan nii rek moom du ñu ma loolu ma kontaan si yaakaar ne bu ñëw sa ngoon ba léegi maa ngi toog di ko xaar macha allah te lii dafa am solo macha allah lii dafa am solo te gëm naa ne li mu def nii lu rëy la man xam naa dara te nekkul si atelier la ko yema bona programme bu ne mu ngi ko jàll macha allah léegi-léegi programme diine tey mu ngi ko yóbbu diine foo xam ne nii non ma xam naa ki dara dama koy sifar lu bëri yàgg naa koy xam xëy na nag tey mu ngi doog a ñëw seet si ma waaye bu duut atelier bi yàgg na maay jàllale parce que léegi tata ay programme diine yoo xam ne ma téye micro bi yàgg benn waaye daf ma oo na ma gis naa la xam nga TikTok benn programme defoon ngeen sànjaar waaw ma toog rek booy wàccee ilifin bi seen ma ko waaw mu seen ma ko mu ne bii TikTok laa ko gis te ma xam ne moom moo ko fa jàllale wallaay laa si waaw kon looy tàggatoo ba tey ñi nga xamante ni nii ñoo lay seetaan looy wax say mbokku téer ak ñi nga xamante ni tey ñoo nekk si marché bi ndax événement moom ku ne xam na événement dafa metti yow mi nga xam ne ki nga xam ne tey amul loo koy tey dafa nekk ci néegu sëy jëkkëram amul lu mu ko amul yenn yi amul doole yenn yi wala ki nga xamante ne ni tey jii dafa nekk ak yaayam amul yenn yi wala ki nekk ak papam tey ñooñu xam na ni xam nga àdduna bi ñëpp am loolu te da ngay gis kii ñàkk kii am léegi nag yow mi nga xamante ni amoo boo am leen sa bëgg-bëgg am nga mais yow tey ñoo leen la conseillé ñoom waaw loolu de li mu si conseillé rek mooy li woykat boo waxoon yaakaar naa Thione Seck moo waxoon loolu soo bëggee noppaloo si adduna yow bul xool ñi la tene da nga xool ñi nga tene yow waaw maanaam yow soo bëggee noppaloo boo xoolee ñi nga xam ne yaa leen tene rek yow da nga noppal loolu ku ko def da nga sant waaye bu dee yaa ngi xool bët nga xam ne yow leen na la kii moo la sut lu mën mënoo ko da ngay sonn kon maa ngi conseillé jaamu yàlla lépp képp koo xam ne yaa ngi am jëkkër yow jigéen bu nekk war nga xam ne kon soo jëkkër man dama gëm ne jigéen bu nekk war nga xam sa jëkkër lu mën ak lu mënut su jëkkër boo xam ne yàgg na laa defal mu toog événement bi nga gis ne ci amul dëgg war nga ko mën a yërëm même yow bu amee sax mën nga ko defal waaw xale yi nga xam ne ñoom seen waajur amuñ ngeen xam ne seen waajur amuñ understand leen comprendre ci lu bëri bëri ndax dafa métti boole xar maa ngi taxaw di la xaar ak xar mi moom xam nga ne doo ko fees noonu am na lu muy àndal am na lu muy àndal yaa caw koo xam ne ni yow lu bëri mënoo ko sax wala ak fu réew mu toll nii gars yi xale lañ koy wax xale da wax ak fu réew mu toll waaw maanaam li ñu wax noonu bu ñu ko leen jëfee rek problème du am non min nit ñi xam nañ la xew xam nañ parce que souvent da ngay def fu réew mu toll dafa métti mais bëgg-bëgg yi moo bëri bëgg-bëgg yi moo bëri de lu bëri nga am da nga gis koo xam ne nii moom mën a fukkul am bëgg ay téeméer mënul nekk foog nga sonn mais boo ñaanewul da ngay sàcc ji foog nga sàcc wala nga mënoo ko liggéey yow xam nga sa wërsëg tollul foofu boo gisee jigéen yu bëri di kii seen bopp sali bi yëpp maam du bëgg-bëgg bee bëri
kon gars yi bëgg-bëgg message bi am na solo ci am na ñoo xam ne nii am na si saa yoo xam ne nii boo leen jëlee sa problème rek bu ñu la defalee rek intérêt moo tax ñu def intérêt moo tax ñu defal ko xam ma gis naa ko lu bëri macha kon moo allah tax bu jigéen ñi tamit neen doole seen bëgg-bëgg lu ñu am nañ ko doole war yàlla baax na macha allah waaw message yàlla bi am baax na na solo waaye sama mbokk tawéer yi maa leen wax ñoom ñu dal rek effectivement métti na métti koo xam ne ku si ànd sa ko rek macha allah mën naa yàqal lu bëri macha allah dafa métti waaw te nit moom ak noo ko mën a naxee pour mu dem ñëwaat rek loolu def waaw neen di muñ di bàyyi xel bu baax di muñ client bu ñëwee ñàngal sax yow ma ne ni ku ko déggu sedd la macha allah ndax nit dina ñëw tey ñàngal dem ba këram mu yedd fa moo xam ne moom dëgg def na lu mu war a def dëgg la dafay am ju tëyër yi kon gars yi yéen a ngi koy dégg yéen ñi nga xamante ne nii yéenay suivre Doomu Saloum TV sëñ Assane Gueye ñi gën koy xam si SBN Couture mi nga xam ne mu ngi nekk marché bu mag fii ci Farafeñe yéen a ngi gis message yu am solo yi muy jàllale tey moom lañ seet si woon fii mu jàllale fii message yoo xamante ni mun naa ne li mu message yi mu jàll ci lu am solo sax moo ëpp sax te duñ ko doon laaj ci moom parce que rek xolom bu set mun naa ne tey moom li mu am doon naa dégg benn waaye ren wax na li mu am xolom bu set moo ko may doon taalibe moo ko may mais gën naa koo gëm tey ndax gën na koo fësal tey ndax lépp am waxtaanam ay message la yoo xam ne yu muy jàlle comme yoo xamante nii tey ñëpp war nañ di ci bàyyi xel di ci copier kon gars yi Doomu Saloum TV moo ñëwoon fii tey ci SBN Couture bu la ma numéro téléphone bi 72 72 40 40 526 72 40 526 526 72 40 526 kon képp koo xam ne bëgg nga ñëw gu rafet képp koo xam ne góor la wala jigéen la nga bëgg a sol mais wala nga bëgg a solal sa doom SBN Couture ngay am fii ci marché bu mag fii ci Farafeñe nga xamante ne boo jëlee yoonu bac bi dem Casamance yow mi nga xam ne ni yaa ngi Farafeñe xam naa su ñu lee marché bu mag bi nekk Farafeñe marché mag moom kenn du ko laaj boo rombee rond point bi rek mel ni ku jëm ci bac ba noonu rek booy laajtee SBN Couture wala nga laajtee Assane Gueye rek gars yi dinañ la woon place bi kon gars yi tey moom ñëpp kontaan nañ tey doomu Farafeñe yi yaakaar naa ne tey am nañ lu leen neex ci seen tailleur bi nga xamante ni mooy Assane Gueye mais ñëw bii nii lii mais lii ku ko sol macha allah lii rafet na de te lii rafet na de te sama waa ji moo ko sol moo ko ñëw ndaanaan bii ma leen doon wax ni ba may dugg Farafeñe wax naa leen tey dama war a seet sama ndaanaan bii di SBN Couture ñu yaay gën koo xam si Assane Gueye mu nekk si marché bu mag fii ci Farafeñe kon tey Doomu Saloum TV moo leen seet si woon kon xam naa ne dañ la jox dig daje ba beneen émission ci Dóor waar incha allah ngeen ciy am seen xarit seen liggéeykat seen booy seen doomu ndey El Hadj Kaka du ma fàttali rek sama caméraman dafa xool ma mu xoolee rek des fois damay ree quoi dafa xool ma quoi Assane def naa digital nit gars yi gën a xamee xam naa nag moom moo nekk moom Doomu Saloum TV dafa liggéey lu am solo mooy suñu caméraman mooy suñu technicien bi am daal mooy suñu lépp mooy suñu conseil mooy suñu lépp kon Assane ñu ngi koy ziare kon gars yi dig dajee ba beneen incha allah beneen émission ci Dóor waar bi jërë ngeen jëf Dina law tele juk uti kom lépp lu ñaaw ba ko ñukku nga am jom lépp lu yene sa bopp yene ko sa maram sa yene dalay topp wóor na suñu baram na nga dem Dóor waar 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 na nga dem Dóor waar Dóor waar Dóor waar Dóor waar